asalaamaaleykum sama gaay maa ngi leen di ziar di ñëw ci audio bi rek di leen xamal ni comprendre naan Sénégal yu bare que depuis jamono bu metti lañu nekk te bis yu bare ngi ni kenn ku ne ci ñoom yaa ngi samp ay laaj di continuer di samp ay laaj ba pare ñu bari ci ñoom indi ñëw révolté ci situation bi nga xam ne Macky Sall créé na ko mais li Ousmane Sonko waxoon Sidi Lamine Niass wax ko Serigne Cheikh wax ko ñu bare wax ko que réew mi seule et unique solution reste la révolte révolution rek moo koy defar révolution kese dong moo koy defar Macky Sall xeex ba ñiy tëdd fii rek moo ko fiy jële amul beneen affaire schémaam xam na ko dafa fay ay lumière am di foncer di mbëkk di jàll ba balaa muy yegg ci fi mu jëm wala mu mbëkk mur bi c'est un pervers politique du rus du jomb du ñaawal dara te froidement lay wax li mu gëmul c'est un monstre li muy wax du ko gëm mais du ci am gêne parce que il est habitué dafa dem ba tout ce qu'il dit il faut que nga jàpp le contraire rek mooy doon dëgg ci li Macky Sall mooy doon li nga xam ne mooy am par rapport li Macky Sall di wax maintenant nag ay exécutif ak ay judiciaire ak ay dialogue ak ay parti politique Macky Sall yooyu yëpp ñooñu ñëpp kenn dara intéressé ko xam nga lan moo ko intéressé bànneexu boppam parce que c'est une personne toxique Macky Sall poson la amul kenn ku muy laaj ay dialogue ak damay laaj ñi kenn intéressé bu ko kenn du sëriñ du kenn boppam moo ko intéressé maintenant nag ku xamul bàyyil sama benn bàyyi da daan naan ku xamul tegal fii dañ naan la noqul teg fii maa ngi jéggalu ci saaga bi Macky Sall affaire Sénégal ak affaire sénégalais yi mësu ko intéressé affaire boppam kese moo ko intéressé lépp lu Macky Sall def ci ginnaaw njariñu boppam moo ci ne ak njariñu famille am même ñi muy àndal affaire bi day ruus rek wadd ci seen loxo mi yéenewul kenn dara c'est une personne toxique loolu la ko yàlla mooñe donc loolu moo war a tax que sénégalais yi nañu gën a taxaw gën a farlu gën a am pas-pas gën a déterminé wu te nangu ni ndam mooy mujj puus nañ ko ba mu yegsi fu nga xamee ni xalaat foon yegsi mosu faa nangu yegsi maintenant nag ma di leen wax leen tey amul benn intention pour jox réew mi maam Diop wala kenn intention benn rek lam continuité réew mi au-delà du deux wut ay waxam Sénégal nekk ci tension xëy na mu jël réew mi jox ko armée bi parce que lu ñu pare la réew mi du wadd ci loxo gaay yi ci loxo armée parce que moom dafa préféré que réew mi su nekkee ci loxo armée bi dana ci nekk au moins 2 ans yooyu muy nekk ci loxo armée bi moom waxtaan naa ñenn ci ñoom ba loolu dina ko muccal mais ragal na réew mi nekk ci loxo maam bu Jóob pour 3 mois wala 2 mois c'est trop court ñu organiser ay élection mën a jublu ci affaire yi léegi nag su ko joxee armée bi c'est prévu que ñoom ñu def 2 ans wala même plus avant d'organiser des élections Macky Sall du nit ku baax kenn warul wax ak moom amul lu muy yéene Ousmane Sonko lu dul ñu suul ko yéenewu ko leneen amul lu muy yéene Sonko lu dul ñu suul ko yéenewul Sonko liberté yéenewul Sonko mu nekk président yéenewul Sonko mu nekk candidat yéenewul Sonko muy dund ci kaw suuf bi donc su dee jéem a gëmloo waa Pastef ak ñenn naan leen dama bëgg Sonko bokk ak dama bëgg Sonko génn Macky Sall du ma sa génnee Sonko ci kaso bi kooku il faut l'avoir en tête Macky Sall du ma sa bàyyi Ousmane Sonko mu nekk en liberté kooku maa leen ko wax tey jii prévoir ko sax ba ko Atepa waxee laa ni leen waxul dëgg bañ ne Alioune Tine mën leen waxul dëgg Ousmane Sonko Macky Sall il a tout fait pour l'éliminer Ousmane Sonko même bu dul woon cër bi ko yàlla jox ak kii bi ko yàlla jox
bakkanam sax daf ko dul fekke ba sénégalais di xam kan mooy Ousmane Sonko. xëy na nag yàlla dana nëbb ay mbiram ba doomu aadama mënu ko xam mais su ko leeroon ni Sonko lii lay représenté pour moom, bu ko leeroon ni Sonko kii lay doon pour moom, dadul sax may Sonko muy noyyi ba koy jëm ak moom fii. donc di wax ne ñëpp taxaw comme ni ñu taxawee, ne ñëpp pare comme ni ñu pare, ni ñëpp pare pour fay, surtout vous les jeunes de l'APR de Pastef, surtout la JPS, surtout les femmes, ne ñëpp taxaw, les militants, les sympathisants, les Sénégalais tout court, ne ñëpp gën a taxaw, gën a pare pour des sacrifices, pour l'effort de guerre, pour li mu laaj ne ko ci nit ñi def, parce que nag on n'a rien sans rien, et que Macky Sall suñ ko bàyyee ci suñu réew mi kenn ku te ne di nga toog bis doo ñeme génn sa kër, kenn ku ne di nga toog gis sa jëkkër ci biir kaso bi, sa doom ci biir kaso bi ñu koy paquetage di ko tox, te am na condition yu nga xam ne ni dund ci sa réew dee uti ko moo ko gënal. parce que au moins boo dee benn bàmmeel bi ngay ne yow rek yaa fay tëdd noppalu, kenn du la fa paqueté. Macky Sall du nit ku baax, jabaram du nit ku baax, ay gorom duñu nit ku baax, ay àndandoom duñu nit ñu baax, duñu nit ñu baax, mérité wuñu dara lu dul ñu foutre leen en l'air. donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni benn condition Macky Sall du ko mettre en place pour que Sonko génn di circuler di wax di dem di dikk. kooku bu gën sax Macky Sall c'est pas quelqu'un qui va libérer Ousmane Sonko. c'est pas possible. Macky Sall c'est pas quelqu'un qui va donner le pays ci jàmm prévoir ko yi muy wax yëpp c'est une façon mu nelawal nit ñi pour wan ne leen moom jàmm la bëgg, mais au contraire bi lay def. réew mi li mu décidé mooy armée bi téye ko pour 2 ans au minimum. di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf.